l'islam soobu yoonu tarbiya soobu yoon nangam soobu yoon soobu moom lu yaatu la mais suluk mooy nit ko xam ne kii dangaa jog gàdday addina ak bànneex yi jublu sa borom dëddu addina waaw jublu sa borom nga xam léegi daal soobu nga sa yoon borom waaw loolu mooy suluk nga xam ne lépp lu xam ne addina la lu xam ne ay caaxaan la waytu nga ko léegi dangaa soobu si yoonu borom pour xàgg sa borom xam cër ci yàlla dafa am cër ci yàlla boo xam ne loolu da koy may nit parce que gëm naa yàlla kese yam ca nag baax na naam di waaye am na doo xam ne doo fa àgg mukk tey kon Cheikh Moussa bu ñu la déggee mooy li ñu tuddee suluk ci mutasawifoon yi mooy nit ku laxasaayu gàddaay àddina ak bànneex ya dem wuti boromam loolu mooy suluk mooy soobu jëm ci sa borom ndax nit mënta am soobu jëm ci boromam te du gàddaay bànneex àddina yooyu yëpp te du gàddaay bànneexu àddina yi am na foo dee du fa àgg mukk ci àddina képp xam ne bànneexu àddina baxu la ko xam na foo xam ne doo ci àgg ci yàlla yàlla ku ca bëgg a dem bànneexu àddina danga ko moytu waaw tey boo gisee ma laaj la luñ mel dafa am ci ñi xam ne dañuy contester mutasawifoon yi dañuy jàpp ne mutasawifoon yi dañuy wax ne pour nga yegg ci yàlla da ngay laxasaayu dëddu àddina doo lekk lu neex doo tëdd fu sedd laxasaayu dëddu àddina os la di sol yére yoo xam ne yu doyadi la ñu ne kooku mooy ki sóobu bon groupe bi leen di contesté wane ne l'islam diglewul loolu l'islam dafa soxla julit bu set julit bu moderne ndax alxuraan moo ne xuzu zinatakum inda kulli masjidin dëgg la ñu ne léegi noo may tawfiixale ñaar yooyu dama koy digle dama ne dëddu àddina du ñàkk lekk du ñàkk sol yére du ñàkk sangu leen ba set lekk leen lu neex sol leen yére yu baax waaye lépp loo xam ne àddina tax ngeen di ko def baleen ko bu leen def lenn loo xam ne àddina rek kes ngeen ci jublu dëddu àddina mooy doo def lenn loo xam ne àddina nga cay jublu yàlla nga cay jublu Cheikh Moussa loolu jafe na de waaw jafe na kay jafe la def maanaam lépp looy def doo ci jublu àddina jublu ci àddina mooy nga jublu ñu wax ko mbaa yi mel noonu nga xam ne daal doomu aadama ngay def seede yow ci li ngay def nit ku dëddu àddina mooy la mu def yàlla lay def muy seede ba su ko seedeel àddina sa jëf boo ko seedlee àddina kon àddina nga jublu ndax àddina nga bëgg waaye jëf boo bëggee yàlla yàlla nga koy seedeel jëf nag nit bu demee ba nga xam ne lépp lu mu def yàlla la koy seedeel bu nekkoon ca marché baag bu weeroon ca dibine ba ñooy képp yem ci moom waaye bu fekkee lépp looy def àddina koy seedeel ak noo mën a mel dëddu la àddina ndax àddina ngay liggéeyal dëddu àddina ci xol la ci xol la waaw waaye du ñàkk a lekk rek du ñàkk a sol yére du sol yére yu xotteeku déedéet maanaam war nga sol yére yu baax daal sol lu baax lekkal baax lekk lu baax waaw kuy liggéey nag bu fekkee da ngay liggéey kuy liggéey foog mu tilib ndax taalibe liggéey nga ko xamu ci àll ba kiy liggéey nag mënta lekk lu neex parce que amu ko mënta sol yu rafet amu ko daf ko amut yow xam nga ne taalibe rafle lañ ko xamee woon waa démb waaw jeex na nag rafle boobu nag moo ko indil ko day mam tey kon ku raflewul démb doo ko tey Cheikh Moussa am na ñuy contre sëriñ si ak mutasawifoon yi dañ leen di teg tuuma ne da ngeen di jël doomi jàmbur yi andi leen ci seen kër yi su ko defee tasxir leen am lu ngeen leen nàmpatal ñu toog dootuñ fa mën a jógee loolu ngeen di nàmpatal nit ñi lan la bu fekkee am na mutasawifoon nàmpaluñ kenn lenn li ma la yëg moom binduñ kenn leetar waxuñ kenn ña leen fekk ñëpp dañoo dégg seen kàddu mu doy leen ndax dama wax toujours ne kii woote ci yàlla day làmboo ñett benn bi maanaam ñett koy déglu kon ñett ñi mooy kan ak kan kii sa wax lay déglu kii sa melo lay xool kii sa jikko lay seetlu ki nga xam ne moom wax ji lay déglu waxtu mu déggee lu ko doy moom seetut dara jëfee rek jëfee waaye am na koo xam ne moom dégluwut sa wax ji moom daf lay xool yow sa melo noo nga ni nga mel rek la bëgg a mel moom lay xool su gisee nga mel melo woo xam ne jët na ne melo yu jub la taar la baax na mu fekk la ca moom wax du ko jëriñ loolu rek koo jëriñ am na ko xam ne dégluwut la xoolul sa melo waaye sa jikko ji lay xool ci biir su jaxasoo ba xam ne jikko ji xàkk saa mooy jikko ji ñu tànn rek mu fekk la ca ñett ñii ñoo lay déglu waaw tey
Cheikh Moussa kon mel na ni yéen nàmpatu leen kenn tasxiiralu leen kenn. tasxiir daal mooy yar leen ci yàlla. yàlla nag dama wax ne mooy yar bi nga xam ne koo ca yar dana nangul loo xam ne xàkk saa bu fekkoon du loola du ci àgg boo ko yaree sa doom mu nangul loo xam ne xàkk saa doom mënoon na ko sañ a nangul bàyyam koo ci yar parce que lu tax mooy l'islam moo mën a yar nit. waaw point boobu nga tudd sax moo jaaxal ñu bari dañuy gis nit koo xam ne léeg-léeg dafay dëddu kër baayam tëddu kër ndeyam dem ci kër goo xam ne nanga fa lu mu bañoon kër papaam loolu nga tudd léegi mooy moo tax ñu bari ndey waaye suñ ko defee rek ba mu noppi nag loolee mu nangu foofee bu dellu ci kër ndee maa nangu ko fa rek kon nañ def ci moom tàbbiwul damay xale yi na leen képp ko xam ne dangaa bàyyi sa ndey bàyyi sa bàyyi ñëw fii ba jógee fi delluwaat sa ndey ak sa bàyyi sa yar dolleekuwut sa jaamu yàlla dolleekuwut kon liñ def ci yow yëgu la ko wala feeñaloo manqué na tolloo rek andi yàqin nag ku defaru ku ne boo demee fa nga jógewoon war nañoo xam ne am na dolleeku ci yow lu ci new doon si yar ba war na dolleeku teggin ja war na dolleeku jaamu yàlla gañ la xam war na dolleeku mooy tegte ne fa nga jógee jëlee nga fa dara waaye jëlee fa dara ba noppi dem yar ba manqué teggin ja manqué jaamu yàlla gañ la xam nga sànni ko sax farta boo ne jëlee naa fa mbaax duñ ko mën a nangu mbaax moom boo ko dafa war a dolleeku rek sa yar ba war na dolleeku teggin ja war na dolleeku jaamu yàlla gañ xamoon ca war na dolleeku mooy tegtal ne fa nga jógee jëlee nga fa dara. Cheikh Moussa mel na ni kon bu fekkee dégg nañ la. yéen nàmpatalu leen kenn ci wàllu tasxiir. da ngeen. nàmpatal nañ kenn sax ci tasxiir ndax nit ki boo ko yarul du defaru. waaye lañ leen nàmpal mooy lislaam rek lañ def ak yarul lislaam waaye nag xamul leen loo xam ne dañ naan naanal lii saa wala bindal li def nangam déedéet. wala lii ci ñam bi lañ ko def wala lii ci ñam bi lañ ko yàlla ñu yàlla musal ci loola waaw abadan. waaw ñu bëri dañuy wax ne dañuy am luñ leen di jox ñu lekk am luñ leen di jox ñu naan su ko defee ñu dëddu seen waajur yi. waaw loolu lu siw na sax ndax siiw na ci dëkk réew mi ñu bëri wax ko même daaru gañ newoon sax kër Cheikh Moussa buñ fa nekkaan di xiim ataaya wala café am na ñoo xam ne bu ñëwee kenn mënut a tax ñu naan fa ataaya wala café parce que dañ jàpp ne buñ naanee dañ jàpp ne la ñuy def ci kaas ba lañ ko def da nga daan di gis ñu naan sama kaas bi waaw dañ jàpp ne la ñuy naan ci kaas lañ ko def waaye déedéet la ñuy naan de mooy leeru yàlla rek te mooy ka oosuka tasxini bi haasa bu sharatin wali xutta faydan ax jalal bahar wal fulka leer yàlla kese lañ fay naanee waaye Cheikh Moussa danaan wax ne sama kaas yi de du kaas ñu naan ci gémmiñ waaye kaas la yoo xam ne ci nopp lañ koy naanee mu dem ci xel dem ci xol loolu Cheikh Moussa daan wax sama kaas yi ci nopp lañ koy naanee mu dem ci xel dem ci xol. Cheikh Moussa moo daa wax loolu. moo daan wax loolu. waaw. Cheikh Moussa Touré kon mel na ni bu ñu la déggee. tuuma alali gor la. képp koo xam ne nit ku baax nga wala nga nekk ci yoon wu baax dana yëkkati waaram tuuma teg ko ci sa kaw moo xam firndewu na moo xam firndewul su boobaa nag du yàqal kii def dara ndax dafay xam ne ñu ko fi jiitu woon ci loolu lañ nekkoon Cheikh Moussa yow yéen en tant que sëriñ surtout sëriñ yi mutasawwifoon yi dañ leen di tuumaal ci ñu bëri ne mutasawwifoon yi nanguwuñ liggéey liñ fas yéen a dundee rek mooy dajale ay taalibe récupérer ci ñoom ay addiya lekk ndax tuuma boobu wér na tuuma boobu wérul lu ko dàq ci liggéey lañ nekkoon amul ci benn sëriñ boo xam ne loolu sëriñ Tuubaa ku mës a seexal yaa ngi toji àll sañ ci dëkk di bay di dundee la ngay bay kon ñooñu buñ ne duñ la liggéey kon lan mooy liggéey amul ci kenn ci sëriñ si koo xam ne liggéeyul amul ñee nga ca commerçant ba ñee nga ca mbay ma aywa bon luy xilaaf xaddiye yi ngi ne kon bu fekkee sëriñ saa ngi liggéey ñee ngi bay ñee ngi ci commerce bi ñee ngi ci yéeg ci avion yi wàcc maa zalika ñu am ay taalibe di leen laaj addiye loolu tax gars yi nangu ñoo liggéey loolu nu mu demee est-ce que addiye ñoom ñoo ko laaj wala ñoo leen ko jox dañu laaj ñu waaw sëriñ si woowuñ kenn na ko kaay jox ñu wante nit ku ne bu la féetee fii war koo féete fële loxoy kajoor day rombulante xam-xam képp ku la koy jox xam ko bu xëy na xàkk saa yooyu tam nga jëfal ko sëñ Tuubaa dafa wax ne maa ngi fàtte bayit bi sax wàccal xawaa ijal la si na daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo
waxoon naa ca gannaaw ne liggéeyal yàlla doo ko def mukk ci nit loolu ci nitam. dafa am ko xam ne dafa toogal yàlla ci kaw suuf ba yàlla waxee ne doomu aadama mooy sama xalifa ci kaw suuf rek li ñu xam ne kon am na représentant kooku nag kon mooy buntu moo tax damay wax ne nit dafa am ñetti buntu yoo xam ne jaaruwaayam la benn bunt bu njëkk bi nga xam ne ñëpp a ciy jaar bunt boobu le mooy ndey ak baay mooy aadama mooy suñu bunt ci jëmm kenn du ci mucc ñëpp a ciy jaar. boobu mooy bunt bu njëkk bi. mooy bunt bu njëkk bi. beneen bi. beneen bunt bi ci des mooy bunt bi ngay delloo ci sa borom ba yëg ko. bu dee amee wala. dee xàgg guñ ca. boobu mooy ban. xàgg ci yàlla fii lañ ci war a àggee bu dee xamee kay taxamoo la yàlla foo jëm ku dee taxamoo yàlla keñ ngay xam yàlla. da ngay wut yàlla bala ngay dee danay am ñu dee te duñu am yàlla. ah ku jaamuwut yàlla ba xëy dee am na yàlla. waxal. ah déedéet man kay may laaj moom la. waaw bu fekkee tontu bu kay laa bëgg a tontu ma ci rek man may laaj man damay laaj ngay tontu may déglu man. dama bëgg a loolu mooy tontu bi rek. waaw ku jaamuwut yàlla ba xëy dee ci jaamu ñàkk a jaamu yàlla. ndax kooku mën na am yàlla. yërmande yàlla di yaatu na loolu yàlla moom jaam bu ko neex mu yërëm la waaye li nit ki mën a wax moom mooy kon ko dee na ci ñàkk yàlla ku dee ci ñàkk yàlla nag bu yomal xiyaame ci ñàkk yàlla day dëkk kon faw buntab dellu ci yàlla day am wa anniboo ilaa rabbikum bunt boobu le mooy yonent bi alayhi salaam mooy buntab dellu ci yàlla buntub dee mooy bunt bi mujj ñëpp a cay jaar waaye fa nga jëm la la fay jëriñ fii nga koy toppatoo tool baa ngi fii dellu ci yàlla balañ lay delloo ci yàlla boo wax ne nit buñ ne jébbal nañ ko boromam wax nañ dëgg de waaye moom mu jébbal boppam yàlla laatu ñu koy jébbal yàlla boo gënoon ma wax ne bu génnee àddina lépp luñ koy defal daa fekkoon moom mu doon ko def su boo war nañ ko defal moo tax lu ko yéeneem daan na sang boppam ci ni ko lislaam waxee daan na taxawal julli. Cheikh Moussa foofu bëggoon naa fi benn teqantal. aywa bismillah dellu ci yàlla gi. fa mel ni mutasawifoon yi bu ñu leen déggee. ñoom ñëpp dañoo jàpp ne. nit ki dafa war a dellu ci yàlla fii ci àddina laata muy dee. aywa loolu boo liiralee mutasawifoon yi wala nga waxtaan ak ñoom. jàpp naa ne ñoom ñëpp tu lañ d'accord. bon boo delloo ci alquran. yaa ayyatuha nafsul mutmaina irja'i ila rabbika radiya mardiya la wax. aywa loolu la wax mais tënkul fii ci àddina wala àllaaxira lu tax ngeen tënk ko yéen ci façon boobu. waaw comme moom dafa wax te tënkul. xam nga lu itlaax la def itlaax la def yéen ngeen dikk tënk. bon su boobaa nag kenn ku ne da ci am déggin ki tënk ak ki tënk ñoo yem yow sa déggin nga demee moo tax nga tënki kii dégginam dem moo tax mu tënk doone nag ni ma déggee moom la kon itlaax la def kenn ku ne da ngay dem ak sa dégg. maanaam yàlla dafa boyal. dafa boyal. munuñ woon yow nga déggee ne boyal gi daal mooy dellu ci yàlla gannaaw buñ deexee la mooy dellu ci yàlla yow loolu nga déggee kii dégg ne dellu ci yàlla ci bi ñuy dund la léegi nag dañuy seet nag ba xam nag dellu ci yàlla gannaaw dee ak dellu ci yàlla bi ngay dund lan moo ci gën a jekk parce que yàlla ngi fi kenn du ne yàlla am newu fi nii mu nekkee àddina moom yàlla ni la nekkee àllaaxira am déet boo wax ne wa huwa ma'akum aynama kuntum maa ngi ànd yéen fu ngeen nekk ki ànd yow foo jëm dellu ci moom nga ne bala may dellu ci moom damaa toog ba dee du yaa rey sa bopp kon kay delloo dañ laa jël si xam nga reyul sa bopp kooku yàllaa la jël si yow dellu ci yàlla ba ngay ànd ak sa xel ànd ak sago nga ne ñukk àddina daw ne naa xuti yàlla walay dellu ci yàlla xuti yàlla yàlla dañ koy jaamu ji dañ koy xuti. Cheikh Moussa kon buñ la déggee mel na ni mutasawifoon yi ay liggéeykat lañ delloo nit ñi ci yàlla laata ñuy delloo ñu leen cay delloo maanaam daw ca ba ngay ami tànk bi nga koy tal nga ko war a toppatoo. am na baat bu ma dégg nga tudd léegi bëggoon naa ci yeggayo ci waxtaan tuddal nga ko sa bopp muy maayatullaahi
yàllaa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën di jëm. aywa boo demee ci ñuy contesté mutasawwifoon yi dañuy wax ne loolu shirk la bokkaale ngeen di def foofu. dañ bëgg weddi aaya bi wala. maanaam ni ngeen koy firee noonu. mahiyatulaay boobu déet firee guñ ko ñun di. firee guñ ko de dañ ne wow maa ko firee guñ ko ñun waxaguñ suñu firi ñun. waaw ñoom ñoom ñi contesté mutasawwifoon yi dañoo jàpp ne. d'accord jaam bi am na foo xam ne. du fa ànd ak yàlla. maanaam place yu sobe yi place yu salte yi. su boobaa boo fay dem yow kenn ànd mais yàlla bokkul. ñoom noonu lañ firee. yéen nu ngeen firee nii. yàlla xamul fenn fu ñu koy dëkkal ak fu ñu ko du dëkkal. amul place. parce que lu tax. yow balaa bu sobe ya ngay wax. sobe sa yow lay laal ndax bi mu ne màngaan yow sa biir sobe ngi ci. te nee na maa leen gën a jege seen xol yi bu mu xol yi te sobe ngi sa biir jëm yow mais sobe sa dootul laal yàlla. yàlla sobe da ko dul jege dafa laab dafa sell sobe yow lay laal boo xam ne moom dugg ca duus ba itam yow la sobe say laal waaye yàlla moom dara du ko taq set na yàlla du lu xam ne ak sa luñ naan sobe da koy taq dafay laab wala dafa loolu jomb na ci yàlla ñu doog ak nit duñ ko misaal ci nit yàlla kenn la ci lépp waaw ànd gi mu ànd ak doomu aadama du caageen fu nit ki dugg fu am sobe yàlla génn bu génne yàlla toppaat ca loolu kon du yàlla. kon day tekki ne yàlla day du yàlla du yàlla. yàlla man tam maa ngi fen yàlla dafa mat bi kulli sifatin yàlla da caa mat bi kulli sifatin waaw. waaw dafa mat ci bépp melo doomu aadama moo manqué ki manqué nag moom la yooyu di laal waaye yàlla dafa mat moom. tey Cheikh Moussa yéen comme Serigne doon ay sufiyanke. waaye del wax taalibe bi nag moom. ah déet Serigne nga say Cheikh Moussa. Serigne mag nga sax doo Cheikh Moussa mooy Serigne ñun taalibe lañ. Cheikh Moussa yow dinañuy faral di wax yéen comme ay Serigne doon ay sufiyanke. gannaaw boo ñu leeralee mahiyatullahi bi léegi. ñu bëri ci Sénégal yi dañu jàpp ne Serigne si. dañu démissionné ci seen responsabilité maanaam defatuñ ay déclaration digleetuñ tereetuñ bàyyeetuñ kenn ko ne ngaa toog sa si ruq rek du dundee na nga bëgg a dundee sa yoon nekku ci li ci des looy tontu foofu ndax yaa ngi ci biir ñooñu wala bokkoo ci ñooñu. bokkuma ci ñooñu. lu la ci génne. dama wax ne ñëpp war a wax. parce que lu tax mooy sëriñ bi lislaam a ko fal la mu dundee lépp lislaam la. kon lépp lu xam ne luy suufee lislaam la bu ca déggee ñu wax ko mbaa ñu ko def am na ci sañ-sañ wax ca ci lu mënt doon nag waaw moo tax maa ngi wax faral di wax ne bari na sëriñ soo xam ne léeg-léeg ma dégg sax ñu dem ci ñoom campagne leen digal leen jigéen ñu jàng digal leen jigéen ñu jàng def nangam def nangam ñu yëkkati rajo di wax loolu man bokk ma ci ñuy def loolu te diglu ma ko te d'accord ma ci su may digal ñu jàngi nañ naan jàngi leen alxuraan jàngi leen diina dàqu mën a jàng tubaab waaye nasaraan wala ku xam ne njàngul nasaraan moo ko itteel ba mu ñëw jox ma rajo na ma diglal ñii ñu jàngi ma ànd ak moom ca loola te man alxuraan maa gëm moom lay dund moom laa fi toogal kon su may digle bala may digal kenn mu jàngi lenn na jàngi alxuraan ba noppi jàngi diinaam ba noppi lu mën a jàngi nag baax na waaw lii mooy li war am kon yow bokkoo ci sëriñ soosu. li may digle mooy jàngi alxuraan jàngi diina suñ ca bàyyee ko nag mën a jàng lu ne nag waaw ndax nit dafa war a xam waaw. tey Cheikh Moussa léeg-léeg dañuy gis ay événements yu xew. ñu di ci déglu kàddu sëriñ duñ ci dégg sëriñ. mu mel ni sëriñ si ñu gën a bëri li ñu leen di tuumaal mooy bala ngaa wax rek sa taalibe moo am problème mais bu sa taalibe amul problème li xew sa yoon nekku ca. masalan li ma bëgg a joxe am nañ fi lu war a mat at fi ne am na fi ay imaam yu génnoon di ñaxtu mais sëriñ yu bëri waxuñ am ci yoo xam ne sax dañ leen contrecarré loo yow loo ciy wax en tant que cheikh. waaw loolu de xaw ma ñoom lu ñu yëg ba di ñaxtu. ak fu ñu ko teg ndax nit moo xam boppam. ndax lu tax mooy dafa bëri koo xam ne buy wax dafay mel ni lislaam lay waxal te waxalul lislaam kooku nag boo ko dimbalee ci la muy wax it
ndimbal amul solo. damay faral di wax ne ñu bari tey dañuy wooteel yàlla ci sëriñ si laa wax de dañuy wooteel yàlla ba ñuy leen ci yàlla ñu wane leneen lu dul yàlla. loolu de baaxut. waaw wooteel yàlla ñu wuy la ci yàlla ba ñëpp teew nga wax leen sa bopp mbaa nga wax leen sa maam woo leen ci yàlla nit kay boo ko woowee ci yàlla won ko yàlla waaye sama maama jaaroon fii wala sama baay jaaroon fii sax Moussa de mos a woon kenn lenn ku mos a woo nga wuyu si ko ci yàlla yi dima yow du tudd boppam tudd baayam yàlla mi tax mu woo la yàlla mi tax nga wuyu si ko ci yàlla yi dim ak yow boo fa bàyyi ko am la yóbbaale ci yàlla. am na ñu mu àndal ñoo xam ne xamuñ sax nu mu tudd xamuñ fu ñu dëkk xamuñ fu ñu jógee comme na yoonal demal yàlla ñu soxoon mat na Cheikh Moussa ngi loonu dunde moom. tey mel na ni kon suñ la déggee sëriñ si daf ci am ñoo xam ne dañoo def déviation dañu dévier dañuy woon nit ñi ci turu l'islam ñu wuy si leen ñu feeñal leen seen bopp wala seen baay wala seen maam imaam yooyu it na nga la taxoon ñu ñaxtu leeru la ndax léeg-léeg nit dafay dox di ñaxtu wala mu def nangam te fekk intérêt boppam la mais daf koy col ak l'islam loolu dara terewul ko tey bëggoon naa xam Cheikh Moussa Touré sa turandoo bu mag Cheikh Moussa Cissé relation bi ko takkale woon ak Serigne Touba nu mu toll woon. aywa li ko booleeg Serigne Touba. way juram la. way juram di papam di Mor Khourédia Cissé mooy ki fekkoon Serigne Touba jébbalu ci moom ba mu ko jébbalee boppam it daf ko jël boole ko ku ñor Serigne Amadou Fa Jama ñam ko tarbiya ba mu ca noppee ànd ak moom ba Sëñ Tuubaa mu ne ko noppi naa ci li mu santoon Sëñ Tuubaa yëkkati kaamil alxuraan jox kon na ko boo demee toogal danaa la boole ñu la liggéeyal. mu jox kan Cheikh Moussa. sëñ Mor Khourédia sëñ Mor Khourédia moomu leen nag moo jur Cheikh Moussa kon moom bàyyam moo ko booleeg Sëñ Tuubaa du moo demoon Sëñ Tuubaa de waaye bàyyam moo joxoon boppam Sëñ Tuubaa liggéeyal ko ba Sëñ Tuubaa gërëm ko seexal ko moom moo ko jur moom. mu nekk ci wetam it di ko liggéeyal comme na mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa mu itam jaayanteeg moom jaay njureel nekk taalibe dama waxoon ne lislaam bu la yaree da nga nangu loo xam ne bañ nga xaraamut waaw mu nekk taalibe jaay jël njureel gi teg fële la doom war a defal bàyyi bu ko defee da cay yokk leneen loo xam ne sañ na ko bagantal kon def boppam taalibe du ko lëggeel ba bàyyam xëy ko gërëm waaw ngërmaan loolu mu gërëm ko saa xëy ko wàccee jaarlu ko dem ak sa diggante ak Sëñ Tuubaa yoon na koy Sëñ Tuubaa ay yoon yoo xam ne da koy yónni sëñ bi. kon Cheikh Moussa gisante naa Sëñ Tuubaa. gisante naa Sëñ Tuubaa. waaw gisante moom ay yoon sax waaw loolu moo ko ci boole. tey Cheikh Moussa kon bu ñu la déggee mooy sa turandoo bi muy sëriñ bu mag bi Cheikh Moussa. relation bi ko takkale ak Serigne Touba ci baayam la gongee ko. aywa demoon na it ba mujj gi mu nekk ndawam diggante mook ak Serigne bi mu di ko ci yónni muy dem di ñëw. tey ñu del siyaat ba tey ci beneen jotaay beneen question mooy Cheikh Moussa gannaaw boo ñu leeralalee yi leer yëpp. ndax tasawuf bi ñuy waxtaanee tey. ci niñ koy dundee ci Sénégal ak niñ koy dundee ci këri Serigne si tey en tant que Serigne en tant que mutasawif ndax mooy jëmmi tasawuf bi ñuy wax ci tasawuf ci l'islam dëgg. aywa niñ ko dundee ci kër sëriñ si yëpp de. yëpp waaw yëpp mu tasawifoo nañ tout. mais ñun niñ koy dundee. mu ne loolu mooy lislaam waaw ni ko Sëñ Tuubaa yaree ak ni ñu ko jàngalee. mu ne loolu mooy lislaam waaw ndax defuñ leen loo xam ne dàqwante ak lislaam waaw ci seen jëf ak seen wax ak seen xaqiida ci xol. te Moussa da daan wax ne ku yokk yaa yokk ku wàññi yaa wàññi waaye la ma joxe mooy baatub laa ilaaha illallah waaw kon xamuñ lu ñu yokk ci diine ji xamuñ lu wàññi ci diine ji waaw loolu la Cheikh Moussa daa wax. waaw yar nit ko jubbanti ko nag mën na am ak defar ko. tey Cheikh Moussa école yi sufiyanke yi dafa bëri te départ bi buñ déggee da nga waxoon ne tasawuf cosaan bi ci seen awraad yi mooy istixfaar salaatu ala nabi laa ilaha illallah
ñu gis école sufiyanke yi bëri lool ndax mën nañ xam bëri école yooyu te mu mel ni ñett yi rek moo leen tax a jóg lu waral bëri googu wuute la wala dafay teg lu muy tegtale. tasawuf de moom lenn la wuute nag mën na am ndax jullit yaa ngi nii tey wut nañ ci lu bari. mais ñett yi nga tudd nii ndax war nañ cee mën a wuute laa ilaha illallah istixfar salaatu ala nabi. mën nañ ci wuute ci tëggin salaatu ala nabi ndax salaatu nabi dafa bëri ay tëggin kon tëggin mën na wuute mën nañ ci wuute ci nuñ koy jëfandikoo waaye baat bi moom duñ ci wuute laa ilaha illallah amul luñ cee soppi waaw astaghfirullah luñ cee soppi waaw kon loolu cosaan loo xam ne ñëpp mën nañ cee tënku waaye nag mën na yaatu nag def ko ci waxtu wi defee ko nii ak defee ko nii mën na ciy wuute waaw ñun yoon wi ñu jaare wax naa la ko ñun ci yoon woo rek lañ jaare mooy laa ilaha illallah rek lañ jaare salaatu ala waaw maanaam suñu la déggee mooy bëri école sufiyanke yi te li ñuy war a li ñuy bokk ñoom ñëpp di lenn muy laa ilaha illallah astaghfirullah salaatu ala nabi mën nañu wuute ci tëggin yi mais mënuñu wuute ci jëmmi jëf ji déedéet fañ leen jëmee benn rek lañ jëmee foo ci mën a nekk Sëñ Tuubaa dafa ne kulli wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaawun intima ilal jilaani aw intima li ahmadi tijaani aw li siwaa min al axtaab is kullum xattan ala sawaabi lu ñu wute ci uslubu yeeg yi mel noonu yëpp terol ñoom ñëpp fañ la jëmee mooy yàlla rek amul kenn ko jëmee feneen fu dul ci yàlla kon nag li ñuy sikkar yëpp ci yàlla la jëmee nit ñi waaw yoon wu ñu lay teg yëpp ci yàlla la jëmee ahlu tasawuf yoon wañ lay teg ak nu ñu la ci tegee ci yàlla rek lañ bëgg a dem ak yow waxuma nag ku ca dugg te bokk la ca waaw mën na am nag ku ca dugg te bokk la ca mën na am waaye ñoom ci yàlla lañ doon jëmee jaam ñoom waaw bi nag mën naa yaatu ba am ñu ca dugg te bokkuñ ca nag am lu ci rax waaw loolu mën na am loolu ci lu ne la am waaw waaye ña sosoon ñoom lañ bëggoon ci jaam ñi mooy xàgg ci yàlla rek te wéetal seen borom loolu lañ nekkoon loolu lañ digle it nag waaw mën na yaatu na ba ku ne dugg ca nag waaw te boobaa nag Cheikh Moussa yaatu googu ba dara ku ne dugg ca tax na ñu bari di wane ne buñ toppee ñu ne ñi fi indi woon démb li ñu tuddee sufiyanke mi ñetti mbir moo leen yitteeloon mooy allahu akbar àll wa ji àll ba dem jàngi julli liggéey jàng ñu ne buñ dikkee ba xëcc ko ba yegg si ci jamono bi ñu toll tey dafa mel mbir mi dafa renversé wu jàng mi amatut liggéey bi amatut julli yi sañu wax ne amul waaye daal ñu nañ daal mbir mi renversé wu na ndax tuuma boobu ñëw na ci place am waaw mën nañ ko wax ndax lu bari soppeeku na ndax la ko soppi mooy wax naa ko ci gannaaw sëriñ bi su fekkee jàngale wut xam ne wut kon lu doone sëriñ ndax lu tax mooy ba ngay dem sëriñ tarixa bi ponk yi ñu waxoon ca gannaaw yëpp dafa dajee ci yow kon loola bu fekkee teg nga ko demaat ci beneen sëriñ ne mooy sama sëriñ gëm ko ci gëmin boo xam ne kala jàngaloon sax gëmewu la ko noonu bon te moom mënoo wane lenn loo xam ne lii moo ko dolli ci li ma xamoon damay faral di wax ne boo demee sëriñ jaayanteeg moom da nga kon tàllaloo ne ko aslamtu nafsi jébal naa sama bopp bon mu nangu la loola ngay jog di dem mun la boo demee góorgóorlu ci jaamu yàlla boobu sëriñ lu mu la dolli wala boog nekkul luy jaamu yàlla su fekkee daf na jaamu yàlla mooy julli waxtu juróom xoor weeru koor joxe asaka aj Makka ak yu demee noonu bu fekkee loolu kese ca la yem ak yow kon xamagu la sëriñ kon dellul ci sëñ daara warta yem ak yow foofu lu mu la dolli ki la ne jullil ak ki la jàngal Faatiha ak saar ku cëpp doole ci yow